dama gis suñu jigéen Asma Khadija te wax naa ak moom ndax seq nañu ko envoyé ko message wala commenté même wax ko lii sama xalaat ci coow bi ne woon ko Asma mu ne ma ne ko yow doomu Sonko waxut ak yow jabari Sonko waxut ak yow Sonko waxut ak yow nga jël benn combat ay nit di ko def bay xëy di wax ñeneen di def politique di wax ak yow nga jóg gaaral lii nga wax Sonko yëpp bon loolu moom la beneen bi nag ne ko da nga tuub génn ci beneen diine ñëw ci lislaam ji mu bokk ak yow dama jàpp ne nit ki soo nekkee ci beneen diine ràññewuñ ci yow wow bët gi nga nekk nga ñëw dugg ci lislaam wane wow bët di immoral dafa mel ni sabotage la loolu nag sama gis-gis laay wax parce que dama jàpp ne suñ nee ma diw tuub na dugg dama naan alhamdulilah bi ma njëkkee dalal émission la ma xam ci yow wax naa ko génn naa ne soxna su mën a jaamu yàlla la fekk naa ko comme fajar la woon émission bu doon am dama ko fekk ak kurus wax loolu waaye it noonu it laay demee ba am yëg-yëg wax la ne diine ji nga dugg dafa am ay valeur yu mu soxla rawatina ci jigéen nga wax danaa ñëw nag ci woo bi wala convocation bi nga xam ne moom nga am ak ni nga ko waxee ay ñaari gendarme dañ la fekk sa këru liggéeyukaay jébbal la wax la ne ci procureur la bawoo nangam ak nangam loolu nag dafa am lu ma wax fan yële démb maa ngi débat ku ñuy wax Fallou mu wax a wax ba wax ma ne ko Fallou lii ngay def nii su ma ko nangu woon yaa 5 mois am ci lu dul jeex ndax réew mi dem na ba saaga fi Sonko wala puusi Sonko ala faute wala mu mer wala nangam dafa mel ni loolu moom lañ doon suuxat ci réew mi moo tax ma ne ko yow diw li ngeen di dox xam naa ko Ousmane Sonko nag dafa am lu mu daan gis ci réew mi ba waxoon ko dama leen ni giñuma kenn leen waaye kàddu Ousmane Sonko ci laay ñëw. Le parti restera un parti de combat comme il a été dans l'opposition. tey da koy nekk pour réaliser les engagements qu'on a pris vis-à-vis des Sénégalais te xeex bu rëy la laaj. lii xew nii. xew. baaxul rafetul. man yàgg naa encaissé. président Diomaye Faye dem naa fekk ko mu toog parce que lii xew nii moom mun na ko arrêter saa yu ko bëggee. li tax def ko nag loolu c'est une autre question. ak lu tax ñu koy def heure bi dem naa toog ne ko lii mun nga ko arrêter tey parce que bu ma newoon président duñ ma waxee nii. yow yaay président saa suñ la tuddee nga joxe ndigal faj ko. ñëpp jóg ne Sonko la. ñu jóg ne moom la. kon gëm naa ni ak fi ñu jaar yi beeg si fii. war nañu bëggalante te di xoolante suñu bopp. ci même bët. ñiy joué pour ne diw mooy ku baax mooy ku yaru mooy ku tey kële mooy borom fitna bi. léegi mbokk yi Ousmane Sonko luñ ko fi waxut Bougar Diouf fa nga nele ak keneen waaye lu tax rek ñu war a xëy war a mën a convoqué lu Asma kaawam bu waxee Sonko lu ñaawit xale patriote yi bàyyi wuñ ko ci man moom wax naa ne lépp lu laal vie privée man saa wolof du ma ci yegg noonu laa ko waxee Asma sama kii ku ñuy wax Njaga Faal xaar Faal farut ak Pastef bu ma ci commentaire sax gis naa mu commentairaat ci ne ko Asma gis nga li la saa wolof wax bu yàq koo yàq àdduna mu yàq sa àllaaxira noonu laa ko waxee moo tax man ci ay débat vie privée kenn du ma ci séentu waaye dafa am lu mat a jàngat lu tax léegi fan yii nee naa waa Pastef ñàkku leen vacciné wu leen dee leen mën a dégg ku leen saaga ndey ngeen bañ koo faale dee leen dégg ku mën a saaga ndey Sonko ngeen bañ koo faale
parce que foofu la combat bi yegg bañ barricade Sonko patriote yi attitude bi ñu adopté woon mooy xeexuñu barricade nga Sonko xeexuñu mujj adopté di appliquer sonkorisation Sonko namu naa la Sonko namu naa la Sonko wala nga woote mu jazakiliser Youssou Ndour mi am xel biñ ko sonkorisé dafa fekk ci peuple bi ne leen am ngeen 2 minutes def li ngeen di def après déglu leen ba noppi mu wéyale kooku moo am xel loolu la yàlla maye Sonko toll ci étape boo xam ne wax naa ko keroog man Sonko damay gis sama bopp ci moom te gëm naa ne yéen ñëpp da ngeen gis seen bopp ci moom dafa am lu ma yem nirooleeg moom muy am nañu fugg bu ñu la fonkee mën nañ laa defal sax loo ñu sant ba sax ñenn ñi mën nañ ne dañoo soof wala dañoo autoritaire wala nangam pour rek aar la wala aar li ñu bokk loolu mën naa tax sax boo xëyee wor ñu wala nga def ñu dara mën nañoo waxloo naka sudul naka waaye ma waxoon ne ay subaanama la Ousmane Sonko demee ba jàppe la adversaire pour ne pas dire ennemi mënatoo koo juumloo mënatoo def lu ko saf mooy fu mu yeggoon ak Macky Sall Sonko neewoon na Macky Sall door pour wut buntu la maanaam bëre door la ci jublu waaye yéen da ngeen a toppoon door yi rek fàtte bëre bi waxit ne jàngal nañu leen ñun waa Pastef l'art de gagner en ayant raison sans pour autant de leur laisser faire l'art de gagner sans raison moo tax patriote yi adopté leen loolu ngeen di dégg ku masaana saaga Sonko soo demee sax sursis lañ lay toppe pourtant procureur day def li mu war a def yëpp waaye boo yeggee sursis lañ lay mujj di toppe wala duñ la toppe dara te bu amee ñenn ci ñun ñoo xam ne deful sax lu jar loolu wala daa faju ñu def leen ferme tey soxna si soo nee ko wala buñ ko wóoloo ndax dafa xas Sonko ne ko na ko prouver mu dem ca tribunal taxaw ak i avocat ñu génn yàlla bu mu jël maître El Hadji Diouf mu taxaw génn waaw tabaski nangam est-ce que kon lii nekk di xew di nekkul pour Sonko gën a am lu ko naqari ba mu koy soxla daa mel ni yàkkub tabaski de yàkkaloo nit ki ba bisu tabaski nga ne danga koy yàkkal moo tax lii xoolal patriote yi bu leen ci sax commentaire nuñ defee baax na en tout cas dañ xam ne Sonko moom porté wul plainte ay nit waxantuma laa jigéen ju mel ni Asma pour man kooku victime la Asma pion bu ñuy dox la loolu laa gëm man dama jàpp ne pion bu ñuy dox la lii xew nii nag gën a wut lu naqari Sonko waaye lu wasin ma dégg nañ ko ci Sonko kon patriote yi tul leen mbir mi du ay jooy am lu leen naqari wala nangam xanaa Sonko dootul premier ministre amatul capacité maanaam offense au premier ministre au chef du gouvernement amut yéen a ko wax même bu dee ay prérogative nangam amut kon lu tax amul ci Abdou Nguer moom nee nañ sax le 26 su tey bi la war a def conférence de presse waaye nag Nguer bis boo koy def xamal ne nag jàppe wuñu la ne da ngaa offensé premier ministre offense au chef de l'état lañ la jàppe kon Sonko masta jàppalu kenn mosuñoo jàppal kenn ndax Sonko te képp ku def Sonko ba jaarootu suñ la jàppee dañ lay bàyyi man damaa jàpp ne lii luy servir Asma tribune pour mu mën a waxaat dellu ci yenn kàddu yi su du woon a wóolu gi ma wóolu Ibrahima Ndoye procureur ndax man nit bu ma la xasee teg fenn teg naa la fa fekk gisuma lu ko dindi man ci magistrat bi ma gën a wóolu ci Sénégal ba ma doon wóoloo budloo fu juróomi magistrat yi ma gën a wóolu Ibrahima Ndoye ci la bokk su nekkul en tête sax donte xam naa yeneen magistrat yu baax nag yi baax sax ñoo ëpp nag
waaye lii di xew ni dama bëgg ngeen xam ne Pastef bu ci seen yoon nekk nuñ defee baax na kàddu yi jógaat ñu mën a dalaat ci kaw Sonko mën a fàttali ay mbir amul benn problème loolu noonu yàlla la Thione Seck ne woon na yàlla dalay may ba mu lóor mu gàll ci gàllankoor moo man affaire suy mayee du tàggoo du marche arrière buy nattu du marche arrière buy mayee amul barrière buy natt du marche arrière muy dëgg kon yàlla moo may Sonko ba mu lóor mu gàll ci ay gàllankoor nangoo leen ko mu di nattoom di jaamu yàlla te Sonko dama leen a wax ne natt bi léegi mu jeex waaw li ci des bariwut te yi am nii yëpp pour préparer ko combat bi gagné nañ ko ba pare bu leen ko yàq bu leen def gaa yi victime waaw Asma mii yenn yi def ko victime lay gën a kii ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo tooñ Sonko te alors que fii Sonko moo fii victime fa fas dul dem nag fa fas dul daw xeloo fay doxal am na benn waay boo xam ne maa ngi ko wax démb bi ma wooyee di wax waxu ñàkk tey am na ñeneen ñu woo nag mu envoyé message am na numéro Europe am na beneen bu nekk Sénégal am na dama leen a fàtte sax jox mbir yi am na boo xam ne c'est bii xaaral ma xool parce que gars yi faaw ñu jéem leen a démasquer quoi voilà am na boo xam ne 220 78 440 50 48 woo na ma yóbbante saaga amoon na 76 862 23 56 waaye kenn ku ci saaga ba bàyyi lu ma lay booleel sallallahu ala muhammad ku ne yonent bi la bëgg kooku loolu rek nga koy fàttali man nag damay sant yàlla ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yonent bi damay sant sëñ Maxtar Kebe sant gu amul àpp di gën a yeesal sama njéggalu ci moom ak sant ko ginnaaw bi nga xamee ne moo ma gën a defaat nit jafe-jafe bi fi amoon loolu bokk na ci li ma gën a defaat nit gën maa joxaat xel gën maa wan lan mooy sama combat ak lu ko dul sama kal boobu di ku baax njabootam di ku baax di nuyu rakkam sëñ Aziz ak sëñ Habib man de dama leen a amay njukkal waaw ndax yenn saa yi nga nekk ci mbir di daw lu bari am na loo xam ne bu ma dalul woon ci sama digganteeg ñoom amaana tey du ma amaat maturité bii ma am mooy ni ma ko waxee démb rek yàlla daf maa wan ne gor laa ko seqal te waruma nangu mu gën maa gore ndax démb buñ delloo ci démb man maa ay buuram man maa sant Cissé mu sant Kébé mais mbaax ki ci moom tax na gën naa koo xam tax na li may woote gën naa koo gëstu tax na ma gën a xam ne damaa war a gën a yaru damaa war a gën a baax mais fulla ji ak fayda ji it dama ko war a gën a am moo tax sama jaam boobu loolu rek laa koy sante di ko gërëm te yoreel ko nag àllarba ndax daf maa rendre service te bés bu toogee ba féex samay àddiya moom dana dem ci moom di demati ci moom di demati ci moom feeg ma koy man doodu tàkk ndax daf maa wan nan lañu war a xeexe ku baax nag wax na ma ne sëñ boobu ci lu kenn du te lu ma gëm te loolu ma ku baax kooku wax man ak rakkam ñu ko waxandoo ndax dañoo def appel à toi yàlla may am xam-xam moo ko wax woo ma ba pare woo rakkam ne ko am na lu sëñ bi waroon a jot ci diggam ak boromam loo xam ne mënu ko woon a jot lu may te natt bu mel ni dalu ko mu muñe ko nii mu ko muñe tegal ca ne ko waaye saa wolof it lam ca teg pour man moom jarut wax moo tax maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax waaw man daal bis ni ki boobaak léegi la ma leen waxoon ne da ngeen gis beneen saa wolof bu soppi ko gën a dal gën a ami teggin gën a waaye teg ko ci ful gën a xàmme lan mooy combat teg ko ci dëgg te yàlla tax moo tax kooku la gindi man dama jàpp ne sama gindeeku
ma gën a xam li ma gën a war ci sëñ bi Kébé Baye Makhtar yàlla na fi yàgg te wér loolu dafa war sama diggante ak moom. di leen jaajëfal bu baax te bëgg it ngeen adopté. démb damaa nekk ci benn live bu Saalum benn waay bu ñuy wax lum foor la tudd ñëw saaga ma ba doyal ma ne ko sëñ bi man mi ngay saaga sama yaay de su fekkee sa yaay dara manqué wul ci moom mook sama yaay yi ñëw niroole lépp. sama yaay nag xam naa moo ko dàq man sama yaay daa rafet waaye kon boo may saaga ab seetu nga teg boo yaakaaree ne man ngay gis sa bopp nga gis ndeysaan waa ji muñ ko muñ mënu koo muñ mu yéeg ne ma baal ma àq dama laa jaawale woon ak laa mi ñu daar mais baal naa ko fekk dama ko ci wax ne ko nag man saaga duma ko fayu yow ma laa zillan ilaa zillun loxo su amee xam ne yonent bi fa lu waawel xam di lay nekk foofu dara du fa doy man bàkkaar yi kese laa ku ma ko mën a wàññil aw ma ci problème loolu rek laay santaane te loolu ki tax ma gën koo xam sëñ Matar Kébé la di leen jërëjëf di leen jaajëfal bu baax di gor di jullit la fa maam sëtu ko war a doon jërëjëf.